sarti groupe bi maanaam groupe bi daal dañuy tere ku fi dugal photo Ndafa dañ ko fiy tere. dañuy tere tamit ku fi wax loo xamante ni maam neex na Ndafa ak waa këram dañ ko fiy tere dañ ko fiy tere. dañ fiy tere tamit wax yenn benn baaxu Macky Sall rek maam dañ ko fiy tere maam loolu moom mooy ndigal kenn wax ko maanaam di ko xaw a raaraale yëpp maanaam groupe bi tamit maanaam li ñu fiy daganal mooy lépp loo xamante ni maam lu neex Ousmane Sonko lu jëm ci Ousmane Sonko rek koo fi mën a dugal na nga ko fi dugal te teewul la ko te am nga sañ-sañ te boo ko defee ñu encouragé la si waaye lépp loo xamante ni ci ay baax yi Ndafa rek boo fi dugalee ci groupe bi maanaam sa sepp la maanaam tamit dafay nekk lu jallu ak lu jaadu waaw yooyu laa leen bëggoon a leeral daal xam ne groupe bi maanaam groupe bi Sonko la tudd Sonko la sopp maanaam képp ku bokk ku sopp Sonko rek nekk si képp koo xam ne da ngaa sopp Macky Sall ba dugg ci groupe bi nag maanaam da ngay diglu rek tey wax tamit lu ñu neex boo ko mënul mën nga génn.